bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba ku ñuy wax sëriñ Ali Njaay Mbay radiyallahu taala anhu nee na fekke na jataay yu bari ci sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na fekke na bis sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu toog wéeru ci xay gu ndaw wax baay Maalik Njaay radiyallahu taala anhu wóol ma ñépp ba muy woote Cheikh Babacar Cargaan radiyallahu taala anhu dégg ko jàpp ci sama loxo yóbbu ma ba mbooloo ma baree dama bàyyi booba goney sëriñ bi xëy na doomi sëriñ bi la bëgg a wax laa yow rabal wu am jibéy dara lañu leen daan xàmmee ak téerey dënn yu ñu ëw bi ñu yegsee sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne Maalik ndax ñépp ñëw na mu ne ko barab baa ngi fees sëriñ bi ne nañu dollee négandiku ba mu yàgg mu ne nu barab bi def mu ne ko fees na ba ci féete ginnaaw ñi ngi wéeru sëriñ bi génn ne jegeñ si leen ñu jublu ci waxtaan wi damay waxtaan ak yéen ci ñetti yëf yu mat a dégg mat a jàpp daldi sëpp loxam nday jooram bu tedd ba ne dara baa yéen a ngi déglu ñu ne ko yow rekk la ñuy déglu sëriñ bi ne jegeñ si leen te dollee déglu bu baax ku xam ci yàlla mi dara doo mooy dara ci lim digle doo jëf dara ci li muy tere te lépp luy dara lu nekk yàllaa ko tax di dara moo ko daraal moo ko darajaal lu yàlla daraal darajaal ko danga taxawaat ci kanamam kon ku xam ci yàlla dara doo ko mooy dara ci li muy digle doo jëf dara ci li muy tere ba dégg ngeen ko bu baax ñetti yoon tegaat loxoom ca rëddu ñaareel wa ne ku xam ci àdduna mi dara doo fi gis dara banaw ko ndax lépp loo fi gis ci sey an dara lay mujj te lépp loo xam ne lu bari ak lu rëy ak lu rafet ci sey an dara lay mujj lu bari mëtu la naw ba dégg ngeen ko bu baax ñetti yoon daa di tegaat loxoom ci rëddu ñetteel wa ne ku xam ci yawmal xiyaamati gënu jëm dara doo fa dawal wenn yiw banaw ko ndax lu nekk am na fu mu yam waaye yawmal xiyaamati yëmul fenn ñay yi la jëm lu yëmul fenn jëm ñay yi ku fa dawal aw yiw fekk ko fa di ko jariñoo ànd ak moom jëm ñay yi lu bari doo ko naw ba dégg ngeen ko bu baax ñetti yoon daa di rëddaat ñetti rëdd ne cëy baa yéen a ngi dégg sëriñ ma jaw paxa radiyallahu taala anhu ne ko yow rekk la ñuy déglu la rekk moo ñu tax a bàyyi kër baay ak kër mbokk yi ak fanu xamoon ak fanu miinoon dikk toog fi yow di la déglootuñu kenn ku dul yow sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne cëy yàlla mii nga xam ne ku ko jàpp dana la jàpp ku ko jàppul itam dana la jàpp te ku mu jàpp dootu la bàyyi nga jàpp lenn moo teeñu koo jàpp bala mu ñoo jàpp ba dégg ngeen ko bu baax ñetti yoon mu teg baaraamam cër du ñaareel wa ne ciy àdduna mii nga xam ne ku ko bàyyi dana la bàyyi ku ko bàyyiwul it dana la bàyyi te ku mu bàyyi dootu la jàppaat moo teeñu koo bàyyi bala mu ñoo bàyyi daa di indi baaraamam cër du ñetteel wa ne ciy bàmmeel mi nga xam ne ku ci def dara danañ la ci def ku ci deful dara itam danañ la ci def te ku ñu ci def dootoo génn defi lenn moo teeñu cee def dara bala ñu cee def ba dégg ngeen ko bu baax ñetti yoon daa di maasale wax ne àdduna ak koomam ak yëngatu yépp manees ne koo tënk ci yetti jiim danga ciy jariñu ci jaamu ci yàlla nanu sunu borom dollee dimbali ci barke borom Tuuba xaadalahu llaahu maxtaar